gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam duutu nde daxin kaca duut kaca kat seen fa ami fandaat fayama fan yang fa nene tees nga jigikun duutu nde daxin kaca duut kaca kat seen fa ami fandaat fayama fan yang fa nene tees lii lan la yow. yow rakkaaju ka la tayabaate. yow man laa jóg nga de yow it tayabaate. même ma jàll. mayuma la nga jàll. koy seet. sa nijaay laay seet. nekku fi il est sorti de la maison dem na. ah il est sorti de la maison. waaw. allo. Diop. waaw. man dégg nga liggéey nangam. kii laa fekk si buntu kër gi mu taxaw mel ni escalade na du ma dugg. ma wax escalier bi. teel ni waaw liggéey waaw. foogoon na dama yoo bàyyi xam ma ne dugg. doo sëy si kër gi yow doo sëy si kër gi yow. maa ngi ki fii sëy si. soo sëy si kër gi doo ma toggal lu neex doo ma ñamal. jàllal ba taat. femme bi xam naa ni femme man kër gi il faut que ma jël samay responsabilité ci biir kër gi parce que va-et-vient bi dafa bëri tout va-et-vient nit sa mën na jaay bala maa dee mën a ay kas yi nag ay nangam mais kii moom femme bi moom xam naa ne boo moytu femme bi bu fi sëysee moom maa koy defal bagage boo moytu samay fanaanoo moom sama nijaay du fanaanoo moom. foofu bay bëgg a dégg. moom la jaar moom la jaar mu gën a gën a jaar. si lu mu doon ah yow sa kii war ngaa wax ak moom de. maa ngi ñëw taxaw ci buntu kër gi yàgg fa bay bëgg a dee. lii moom xaw ma ko sax. waaw. ça va. mais il faut avoir aussi la tête fi ma fekk yaa ma fekk en plus gis nga histoire bi day wax ci la 2e guerre mondiale et puis tu m'amènes aussi une autre guerre. Laisse-moi donc terminer ma 2e guerre mondiale. man loolu waxuma ko de. lii ma fekk ci buntu kër gi mu ne dama jàll pour lan la. yow dama woo. non non waruma. ok. Mami, amène-moi des bonbons. Non, non, c'est pour elle. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm. gëj nañ laa gis de. maa ngi fi. ça va bien. ça va. c'est bon. Mami, tu peux disposer. Voilà. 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 Ça se voit. Ça se voit que tu n'es pas patiente. Soxna si. Eh, moi quand on vient ici, on vient par rendez-vous. Moi je ne t'ai pas appelé. Là je me dis, quoi qu'il en soit, boo ñëw kër ni mais ñëwal fekk mu danaa woo. Je ne t'ai pas dit que tu seras ma 2e de non. Attention, je te dis que je vais faire casting. Ñëw nga, tu as déjà fait ton casting. Mais laisse les autres le temps de faire leur casting. Eh, doo suma jabar. Ku mënul ma ci tàngal mu jeex nga yooyu ba amoo patience. Et puis aujourd'hui, si je devais noter pour toi, je vais te donner 4 sur 20. daa fekk tàngal bi am góor rek. Ma caatal beneen. boo ma joxee ma jàpp.
mais jinjër bi saf na de. lii saful yow sa yoon nekk si yow da ngay màcc bi après tu rentres chez toi et puis autrement le plateau est là tout tranquillement dimbali ma pour tey tàngal bi ok del yee rek pour tey tàngal mooy nekk sa jëkkër ah laisse-moi le temps de finir ma lecture et puis faut pas arrêter ah bu ñeex gën a beneen. tey ma gàddu palaat bi dem kon. da ngay ñibbi wala moom. may dem ba yóbbaale. boo demee bu ñëwaat. waaw ma demee moom naa ñëwaat. non maa doyoo ci kasi bi. man doyoo ko ma. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na